ay ci ñu ngi lay déglu nga Sophie lu mu wax dégg nga li Khadija wax ak coach par rapport ak doylu mais nekkul lu yomb bu ñu nekkee ci société boo xam ne lépp dafa metti et on ne dit pas aussi que boo doyluwul rek da ngay def naka sudul noonu boo doyluwul ca la nga am rek da ngay def naka sudul noonu père mënul doyloo ci salaire bu mu am rek moom rek tale dina dem lijjanti yeneen nekk ci yeneen am ci yeneen yu muy liggéey parce que plus muy bëri plus ngay liggéey plus soxla yi du bëri waaw soxla yi day bëri soxla yi nag su bëree li koy faj il faut mu bëri aussi waaw surtout am na liggéey yooyu sax sun la ci day gis waaw mën nañ laa teg foo eggut soo gorewul tuuti mën ngaa def loo mënul maa la wax lii waaye man dama ànd ak Sophie lool ci ak fànn Sophie nee na il faut d'abord être patient ñi ñàkk a doylu soo leen xoolee généralement seeni actes c'est des gens qui ne sont pas patients des impatients la patience d'abord dafa am bis mu am genn góor goo xam ne dafa am fortune waaye gune yi mu yor ay gune nanu doonoo magante rek ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay kenn ki bokk ak ñoom baay mais bokkut ak ñoom ndey ki bokkut ak ñoom baay ki bokkut ak ñoom ndey te bokk ak ñoom baay moo ci gën a tuuti mi ngi lay indil tamit âge foofu mi ngi lay won ne du ne at sàngam soo ko amee di nga am benn maturité bi déedéet di nga gis ku gën a tuuti am maturité boo xam ne taaw ba amu ko dëgg la ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay toppante doon mag ak rak nit ak tofoom waaye daal caat na bokkut ak ñoom baay ndey baay la bokk ak ñoom góor gi xool alal ji métti ko lool ndax mi ngi dem te ñii doon nanu gune te bëgg naa xam ci gune yi kan moo ko ci mën a wuutu pour mën a téye alalam pour alal ja bañ a saaw dafa jàng alxuraan yor ak këram yor ay gétti nagam yor ay fasam yor ñaari soxnaam nekk ci biir kër gi waaye dafa toog ba si yàgg xëy daal ne tey sama doom yi dama leen seet boobu tàngal bi xew moom nañ wax lok sa bu rëy teen boobu benn tàngal 15 lay jar juróomi tàngal dërëm loolu fekkeewul leen ko en 1965 66 moom la amoon ba 70 am na. lok sa bu rëy juróomi tàngal dërëm yi weex. waaw xam nga ko lok sa bu rëy ak te def ay rëdd nii waaw juróomi tàngal waroon naa neex nu mu doon sax meew wala maan am na tàngal meew am na tàngal poobar am na tàngal lépp am na tàngal meew nga ne nu mu tudd lok sa bu rëy teen maanaam dafa rëy mais soo ko logee rek da ngay teen yow sa yoon ci àddina xamatoo dara boobu amuñu soxla torop neexoon na lool mu xëy bindal gone yi ku nekk jox la àlluba bi toog di la sa moom nekk ci téere bi di nafar ka bind ñuy màcc di màcc mu toog ku nekk ne da nga sex ku nekk sexub tàngal ñuy màcc di màcc ba si yàgg mu daal di dégg teel karat ngay dégg mu ne xinet daal di koy xool daal di sëggal bàyyi kenn ki muy màcc di màcc ba mujj déggatul mu màcc mu ne pat daal di noppi nga war a tàngal ak a metti ñuy dem di dem ba mu xam ne moom ab tàngalam tuutee ca des c'est le plus patient mu ne kenn ku mag ki ana sab tàngal mu ne ko man de bàyyi yéey naa ko yow ana sab tàngal mu ne ko bàyyi de wann naa ko mu ne ko ana sab tàngal yow mu ne ni tàllal lam yi mu des tuuti baay bi tàllal lam yi mu tolloo ñaari tàngal yi tolloo ndeysaan mu woo njaboot gépp ñëw ay jarbaatam ak néegub ndeyam ñëpp ñëw mu ne leen kii di mag na ngeen tey ci moom lépp lu mu yor da koy yàq ëllëg lépp lu mu yor di toog ci loxoom da koy yàq dëgg la daa yàqamti mu ne leen kii ñu ne ko mu ne ëllëg ak si biir xaw ma fan lay doon waaye lu nu dajale ci àll suñ ko tegee ci loxoom dina ko ne dëndeex wan na ko ëlbati ko taxaw ngeen jëlante ay yat di yëgante ay tribunal ak a xeex ak a reyante te kenn du ci mën dara dëndeex ñu ne leen ëllëg képp ko am soxla wala koo xam ne lépp looy dénkaane dénk ko kii moo ci gën a tuuti nag samay wax ngi noonu bind leen denc waaye kii naa mooy ki nga xam ne ci àdduna naa mu ne ko bëccëg mu jëm moo gën a teelu ci àddunaam kii man teg naa ci moom
atte ba yomb na. patience et impatience. waaw daf ci am. Sophia. duma sa morom. bilaay duma sa morom. Sophia. barke borom Tuubaa duma sa morom. am na loo xam ne kii. kii. xaaral ma yeggali père. kii. am na loo xam ne Sénégal rek laa koy déggee. gudee may songu waaye maga may daan. kii sol naa costume mu daw sol costume. waaw lu ma def. loo def ma def ko. am na loo xam ne Sénégal rek laa koy déggee quoi. ak tànk yi jël tànk yi képp ko. parce que couleur yi benn aligné nag soo ko defoon nag. yooyu fi day toj. am na loo xam ne yow négal. am na loo xam ne si àdduna. man su ma koy dégg Sénégal. négal ba Akim Fall ñëw. dafa nekk ñun on est dans un pays boo xam ne lu am dañ koy utal excuse. ma ànd trop si lu père wax patience. la patience. patience dañuy doylu. wallaay. je ne vais jamais être d'accord pour ñu ne réew mu am corruption dina indi ay nit duñu doylu jamais de la vie. duma si mus a ànd kooku ça retarde notre pays. da ngay dégg ñu ne moom de salaire bi ñu koy fay moo tax doyluwul. waaw xaar leen rek ma yeggali xaar ma yeggali rek après damay fàtte quoi. kooku tant que société mi ngi koy accepté corruption moo tax doyluwoo. exploitation moo tax doyluwoo. société boobu on va jamais avancer. sañu jargon Sénégal dañuy tàmm ne fu wolof ba nekk ak fu joolaa ba nekk xaw ma ndax daan ngeen ko dégg. ñu ne joolaa kenn mënu ko korom dafa doylu si lu mu am dañ koy dégg. oncle Ben Ba nit dañ ne oncle Ben Ba non dama joxe exemple est-ce que mën ngeen ma dem rapidement balaa may fàtte ngir yàlla bàyyi leen ma dérouler rek xamul tax mu wax loolu non xamul tax mu wax loolu di nga gis nit koo xam ne il a 100 000 francs de salaire mu leer ko ne patron daf koy nu mu tudd exploité xam nga lu muy def day uti beneen liggéey pour compléter. wala muy def dara ci suuf. wala non day uti beneen liggéey koo xam ne dafa am valeur la koo xam ne dafa doylu. dina uti beneen liggéy. pour compléter dépense am à la fin du mois. mais ki nga xam ne. mais Sénégal est-ce que loolu c'est possible tu sais yéen dëkk yooyu. c'est juste une question. parce que yéen dëkk yooyu da ngeen di liggéey ay 7 heures de temps yenn saa ay 6 heures de temps vous pouvez travailler ngeen def ay overtime. mais Sénégal fii 8 heures la liggéey bi ba 17 heures wala 18 heures c'est juste une question. est-ce que mën nañ cumuler ñaari boulot au Sénégal. nga am liggéey boo xam ne par exemple liggéey bureau la nga koy def ak leneen. est-ce que mën na nekk toujours vous revenez li nga xam ne sax sama xol sax day génn looloo tax gars yi du ñu gore. non non j'ai pas dit ça. moi j'ai pas dit ça dama la laaj fi nga nekk laa la laaj point bi nga nekk laa la laaj. dans une société dans laquelle ñi nga xam ne da nga gore. ñi doylu ñoo siy mucc. da nga nekk koo xam ne dafa gore. nekk ci benn entreprise. xam nga loolu nga wax. da ngay gore. ma ne c'est archi faux. société bu ñuy exploité nit loolu la ñu wax ñi doylu boo demee fekk ku gore 400 ans ñu koy exploité nga koy fekk du mu gore. du laal alalu patron du laal alalu société bi. mais c'est ce qu'elle a dit. non mais xam nga lu tax nag ma ne. non dama ne. vous êtes en train de dire la même chose. d'accord dama ne xam nga lan laa bëgg a wax. pas des bëgguma dégg sax ñu ne société bu am corruption day tax ay nit duñu gore bëgguma ko dégg je ne veux pas entendre ça parce que mon Sénégal ne va pas se développer. non dañ ne ñi société bu ñuy exploité. xam nga lu tax may wax loolu Sophie. ñi doylu ñoo ciy mucc xam nga nag man dama bon du ma ne dama mais bi ñuy wax ñoom ñëpp dama noppi ne teg jàpp sama ñàmb bàyyi leen ma développer après bon mun nañ échanger mais il faut que ma développer ba jeex parce que li may dégg ci société bi la un agent rafetul nga taxaw yow on te paye salaire ngay dund sur le dos d'un autre. parce que nee nga man liñ may fay doyul mais liñ lay fay bu la doyul fii ci Sénégal 400 personnes 10 000 personnes ñu ngi toog di xaar te am na ci ñoo xam ne boo leen ko joxee mu doy leen. dëgg la. non dañu dem étape par étape nga xam ne ñu ngi toog di xaar emploi yow ñu lay fay 100 000 nga ne doyuma. il faut que ma la jalgati dara ci société bi te li ciy mujj yëpp. rëbës nga jëm patron bi du dem rëbës même bu la doon exploité c'est toi qui perds. dëgg la donc patience. d'accord deux choses soit tu démissionnes su ma ne soit nga dem uti beneen liggéey parce que beaucoup de Sénégalais dañuy xeeb yenn liggéey tamit fii nañu waxante dëgg man Benoît Diop embauché nga ne ma 100 000 francs nga may fay ma jël pour être contrebalance xam ne dina ma fajal sama soxla wala nga xam ne su fekkee damay jël 100 000 francs yi nar ko paas yëpp. ma xam nga lan laay def su boobaa ma dem uti feneen ba yàlla di may jox loo xam ne peut-être dina faj ba yàlla di may jox peut-être loo xam ne dina faj samay dépenses. yow balaa nga am benn bi rek yaa may dégg donc
lu tax ma ne waruñu ménager Sénégal lu am rek lu négatif ñu utal ko excuse parce que ne lëleeg tax. je suis contre. nit kuy gore. wax nga dëgg. mi ngi toog fu gore ba léegi. boo ko doon fay 50 000 dina xool naka lay manipuler 50 000 yooyu. lenn nag laa xam bu la société bi manipuler ba nga def loo xam ne waroo ko def ci sa salaire. il faut être ambitieux dans la vie. gis nañ fi ay xale yoo xam ne dañuy dem jàngi wàcc 18h 19h uti nañu liggéey. ñooñu ils sont ambitieux. parce que liggéey boobu dina leen fajal yu siy jënd seen ay fourniture dina leen fajal yu bari li kooku doon wax sànq am na jigéen yoo xam ne duñ ko def day préfère ñu dem def à la légère. je suis parfaitement d'accord mais société li koy doxal mooy excuse bu mu bari suñu ñëwee après ma dégg benn waay mu ne yàlla bind na lépp je suis parfaitement d'accord yàlla bind na lépp mais coach yeewul suba teel julli fajar nga ne doo ñëw def suba teel damay tëdd parce que yàlla li ma bind sama jë am naa ko ba pare nga def ko 10 jours lan moo la siy fekk après ah. est-ce que donc on doit se baser que yàlla bind na lépp que dañuy toog ne ñu ngi xaar yàlla nee na teel leen jóg dem leen uti yàlla nee na teel leen jóg. loolu daf ko wax ci lu leer dagg la ci suratul Juma. mais nag xuriya fi salaati fantasiro fi mais Sénégal ngeen tas ci kaw suuf. tey oustaz. voilà dem uti. Sénégal bu ngeen julli rek toog ci jàkka yi. kañ tas leen fil ar. voilà donc tas leen ci kaw suuf. des fois dem uti lu ngeen def. des fois am na yenn wax yoo xam ne bu fekkee la sénégalais lambda dafa toog rek ne loolu de dégg naa ko yàlla de nee na moom li nga war a am yëpp bind na ko. xam nga yàlla baax na quoi du ma sonn. ça aussi ça retarde notre pays. dëgg la. donc man dama bëgg. lu tax ma ne lu tax ma ne Safia laaj ma question bu am importance. léegi boo mu ne ma aux États-Unis am na ñoo xam comme li ma expliqué nii. peut-être dafa jël sama États-Unis dañuy cumuler ay liggéey. mais ñi fa doyluwul ak a bëri. même au niveau de même au niveau d'association des Sénégalais à l'extérieur partout am na ñoo xam ne doyaluñu. xamul tax doyaluñu parce que dañuy dëpp kees. donc moo tax ma ne. li père wax dama si ànd. patience dafa baax. patience mun nga toog fenn ñu lay fay 50 000 nga dem ba moom fi nga xam ne foofu lañ doon fay 50 000 parce que da nga am patience jógee woo A bëgg a tëb ba Z da nga jógee A di ram B di ram C di ram B loolu dama koy jël exemple. léegi li nga wax ci administration. parce que pour t'expliquer un peu et te faire un schéma par rapport à li nga wax xam nga fan laa la jëlalee corruption ak exploitation yow yaa ñu njëkk jox exemple ne ñu dans la ñaata administration ngay dugg ñu réglé la sa kayit. nga joxe dara te doo joxe dara. moom moo ko wax. waaw parce que ki koy def doylu. non da nga changé chiffre. après waa xaaral on benn après nga ne ñu di nga fekk 100 000 personnes yu toog te corrompre ñu leen. par rapport à exemple bi nga njëkk joxe yow da nga ne da ngay dem administration. ñi nga ciy corrompre waaw non waaw loolu nga wax. ñu ni la. kii corrompre nit kenn ki ñuy jox pour ngay def sa poche. kooku mucco. le corrompre mooy mucco. ñu ni la dans un pays où les personnes exploitent les autres. ki doylu moo mucc. loolu lañ lay expliqué non oncle Ben may ma préciser ko. non mais attends boo dégg non on dit la même chose mais moom daf si boole joxe excuse pour ki nga xam ne mi ngi def ko. à quel moment may ma parce que dama nañ ko dégg ok léegi vas-y jox ma expliquez-moi à quel moment je l'ai fait. dans un pays. waaw où l'exploitation existe niveau yëpp. ki doylu moom ku doyluwul. ku doylu day mucc. ku doyluwul nag doo mucc. ma ne ko je suis pas d'accord. waaw léegi kii jël alal. léegi bàyyi ma yeggali lu tax ma ne la je suis pas d'accord. man de doylu moom fa gën a. parce que ku doyluwul. waaw man dégg loola. may ma yeggali ku doyluwul. dans une société où tout le monde est corrompu. bàyyi ma jikko rek la. gis nga boo doyluwul. mun nañ lay fay 200 milliards par mois. te doo mos a doyal. léegi quelle est la différence entre li ma wax. doo mos a doyal da ngay continuer di gët. mais benn dégluwaat nga ko baax garaawul bàyyi ko mu doxal. d'accord di nga dem déglu nga ko ki doylu mooy mucc. dafa di nga dem benn société déglu leen ma samay waxee yow di nga dem benn société quoi. waaw bàyyi leen ma wax ngir yàlla. di nga dem benn société. mu comprendre. ñu lay fay 100 000 francs. dëgg la Fall yaa gën a dégg. nga doyal parce que yow loolu sa xol la nekk. kenn mënul tax
nga yàkkamti wala nga jalgati pour jël xaalisu nit nga dem ci société gis koo xam ne noonu la juddoo doyalul yàkkamti na buñ koy fay 500 000 bëgg na am 200 000 ci société boobu kooku dafa doyalul moo tax ma ne dans une société boo xam ne dafa bari ñoo xam ne dañ leen di exploiter loolu du yoon pour ñu ne ki ñu exploiter mu dem ba jël loo xam ne moomu ko kooku société baa ko teg moo ko teg boppam parce que doyalul. On est d'accord. Une question On est d'accord. loolu dafa am donc pas d'excuse. Sophie. dama waxul lii nga am patron mu lay fay. wolof bee xool. nga am patron mu lay fay. nga am patron mu lay fay nga am patron mu lay fay. mu dem ba yow moo la ëpp alal mais dala ñee ci ni ngay solo ak ni ngay dundee. pour la lu koy indi loolu. lu tax luy indi loolu. parce que patron boobu peut-être ñàkk doylu. patron boo xam ne day ñëw employé. waaw mu lay teg bët. mu lay teg bët mu teg la bët. mu teg la bët pour lan pour exploiter la wala. non gis na ni yow. yow booboo manqué. 100 000 francs bi nga am. waaw yaa ngi dund boo xamante ne moom même ay millions sax dund ko. dund ko waaw am na fi. bari na fi. ñoo xam ne 100 000 la yam nit ki leen di fay. ñoo leen gën a am dund bu paisible. ñoo leen gën a rangé. ñoo leen gën a doylu. sànq da nga wax benn expression ci benn père. li mu wax moom comprendre moom. nit ku sañcee Colobane ak ku sañcee bitigu high level ñu bokk même lu ñu sol kii sol 100 000 francs te kii yombul 10 000 francs et même li ñu sol lañ sol des fois sax mu dàqale ko xam nga foofu la loolu ay code sañse la yooyu non du question sañse non ci maanaam dund waxuma yarande dëgg la ci dund laay wax déglu ma nit da ngay liggéey moom mu lay gis di la ñee boo indee oto bu mel ni oto sax mu changé oto dootu dawal comme sa bos am na ñu mel noonu Sénégal. D'accord. doylu bi day dem ba feeñ. wax nga dëgg. kon fa am. doylu bi Safia. kon su xool ma fii parce que seen kaa laay jël yéen. doylu bi. day dem ba feeñ si dëkkukaay yi. ak moo fi bari ñiy sàcc ay mètres yoo xam ne bokkul si seen 200 mètres carrés. te ñu xam ko. te ñu xam ko. loolu rek bari Sénégal. effectivement boo duggee Liberté 5 Liberté 4 partout. lu tax couloir yi ñaari nit bu ñu doxantee dajee borom kër bi def loolu yokk borom kër ba leen ngeen foog borom kër yooyu doyluñu parce que li ñuy jël suuf soosu moomuñu ko et ça retarde notre pays te là loolu dafa Sénégal da ngay gis koo xam ne day tabax bâtiment génnee ko mais génnee dafa am loo xam ne lañ la wax warul génn mais yow doylu woo parce que yaa ngi bëgg a gën a rëy le Père Mbaye Ngoné fekk Père Mbaye Ngoné yem na si bosam dafa doylu mais bés bu ñuy toj buñ ko tojee ñu ne kat nguur lañu soxal parce que moom bi muy tabax moo doyluwul si alalam bëgg lu ëpp moo tax loolu dal ko si àdduna waaw ba tey dafa bari si Sénégal te loolu il faut ñu combattre waaw ba tey ñàkk doylu lu tax man may ne pas d'excuse parce que pas d'excuse excuse mooy indi koo xam ne dina toog ne man kat patron bi daf may exploité naka laa mën a def pour gën a mën a am xaalis si société bi xalaat mu ne man sama patron daf may exploité naka laa mën a def pour gën a am xaalis société bi te du ko xam est-ce que kooku doy na sama patron bi may exploité man Benoît ma toog pour di tëdd nelaw mënuma nelaw ma ne waa man naka laa mën a def pour sama salaire bi ma koy doubler wala ma koy tripler si société bi te duñ ma jàpp est-ce que man doylu na doylu ma doylu woo. Khady kii li mu wax mënu ma la liggéeyal 1 million par jour. weer bu dee nga may fay 100 000. mais loolu moo fi am. côté bi loolu la kii doon wax. tu as signé un contrat. non tu as signé loolu moo fi am mais loolu nga signé. xelam war na ko mën a may mu fay la. ma ne loolu nga signé. loola la. kii li mu lay wax. waaw ñi ci kaw. ñi ci kaw bu ñu fayee les agents jox leen li leen war. bu boobaa du mais quand tu signes c'est diamétralement opposé à la réalité de doy. donc quand on les impose pas à ce que ñàkk am rek bu mu tax nga jubadi waxuñu loolu. kon lu tax ngeen di indi. non mais c'est juste pour te dire que ñi ci kaw ñoom it war nañ dindi fi ñi ci kaw parce que ñi ci kaw doy. non li ñuy gangrené la loolu daf ñuy gangrené. mais ñi ci kaw père. daf ñuy gangrené. non mais ñooñu ne kon donc nañ dem à l'Assemblée nationale benn. SMIC salarial Sénégal lañ war a defaraat. exactement SMIC non déglul benn may ma dañuy remonté waat à l'Assemblée nationale le Sénégal SMIC salarial bi fii la war a plafonné wu yow bu ñu la joxee 30 000 francs nga bañ te boo waxaalee benn bon pour fay ko 30 000 nga ne ko si dafa bari. lu tax ngay tudd ñàkk doylu travailleur bi te doo tudd ñàkk doylu ki embauché xaalis war na doylu moom
dama la ne doylu ca kaw lay commencé. wuyu ko nee na lu tax ngay tudd. waaw ñàkk a doylu subordonné bi. waaw doo tudd ñàkk a doylu supérieur. ñàkk doylu bi kenn doylu bi fa lay commencé. ñàkk a doylu supérieur bi. waaw supérieur waaw. les jeunes sont exploités dans ce pays là. est-ce que ñàkk a doylu supérieur bi. waaw def leen daal Sénégal bàyyi leen seen excuse. est-ce que ñàkk a doylu supérieur bi. tax na. waaw. muy fay Benoît Diop 100 000 francs. ma koy liggéeyal ay millions par mois. waaw est-ce que loolu war na tax man du ma doylu. mais non mais da nga ko ciy Benoît Diop ci suuf day lijjanti ay affaire am de. da nga ko ciy gis. waaye ku la jàmbaloo taxaar moo la ma loxo mbay loolu kenn la ci teg. nit yoo xam ne. déglu benn de. loolu warta tax nga jaay sa ngor. warul tax nga jaay warul jaay sa ngor. mooy sa dignité. loolu laa la warul tax nga jaay sa ngor fi ngeen di waxee. warul tax nga jaay sa ngor ba ñàkk a doylu. amul yow ni mu ko expliqué. kooku moo koy dindi. def leen daan waxuñ la loolu de. déglu ko de importance pour la déglu ko de. non nga déglu wala warul tax nga jaay sa ngor. ma ne fi ñu nekk dafa am importance pour la société. bu ma gisee ci lii de. non déglu leen ko de. on n'a pas dit warul tax nga jaay sa ngor ba tax nga jalkat. c'est vrai on n'a pas dit. mais ñaata ñoo ciy mucc loolu laa su ñu ñëwaatee ñu yeggal. non on n'a pas dit. on fait une pause. mooy li am. Sophie malheureusement ñëpp duñ ci mucc. Sophie, on fait une pause. faut arrêter. On fait une pause. Il faut arrêter. D'accord Ben. On fait une nañu pause. tàmbalee doylu bi ci léegi xam nga mooy problème bi. en arrêtant d'exploiter. Vous prenez d'exemple si patron yi. ñu arrêté exploiter. léegi tàmbalee doylu bi ci ñoom. tàmbalee doylu bi ci ñoom. tu ne peux pas avoir des milliards et payer des gens. waaw d'accord même ma dem pause ñëwaat. waaw attends. bu mu tax non non bu mu tax. par exemple yow mi ne ci kaw doylu ñu la topp doylu. non. wax leen ma ne. war nga ñàkk doylu. tu amasses beaucoup d'argent. Pardon. noppi leen. maa ngi ñëw. Père damay dem pub. So s'il vous plaît. D'accord mais Ben. S'il vous plaît Père Ngoné Fall Sophie coach s'il vous plaît. parce que ça sert à rien de parler yéen ñëpp kenn du leen dégg. amul sens on vous écoute plus so s'il te plaît. S'il vous plaît. Et si vous vous écoutez rek vous êtes en train de dire la même chose yéen ñëpp. maa ngi ñëw rek. On y va, vous êtes en train de dire la même chose. Que tu n'aies que ses propres mots, mais c'est parce que juste on ne s'écoute pas moo tax duñu